اوكي، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يين بوك ييغا خامتيني يين تامو دي سيتان فاس بوم تي في تبارك الله. نيوات نانيو يين تي ايميسيون بيغا خامتيني موم نين تامو، ايميسيون بيغا خامتيني مو صاف ييب، موي ايميسيون مدح النبي تبارك الله. مدح النبي نك بون كو واخي موي tag yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waye itam ñu nuyu len ziaré len nuyu khalifa généraux yi nga xamanteni ño nek ci rew bi yeb non lañuy démé ba tiwawan nuyu sayyid abubakar si ibnu alhaji mansur ibnu cheikh sayyid alhaji mank radiyallahu ta'ala anhu nuyu ko ziar ko waye itam non lañuy démé ba touba nuyu cheikh muntaha diko ñaanal yalla mu yagg fi ta and ak wër nonu lañuy démé itam dem ba pal nuyu alhaji usman ngom khalifa mam cheikh sayyid aji rawhan gom radiyallahu ta'ala anhu ziar ko ñaanal yalla mu wéral ay jërëm waye yagal ka fi ba tabarakallahu nal yi nga xamanteni nal nako lepp ci kër mama mu def ko barki yonnte bi sallallahu alayhi wasallam tabarakallahu ñewat nañu ci seen émission madhu nabi madhu nabi nak comme nima ko waxe ci tambali bi moy tag yonnte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam waxon nalako barki demb newon nala mak ñi liñu am lepp lepp ñi ngi ko jëlé ci yonnte bi sallallahu alayhi wasallam da waxon na la ñetti xaraf la kenn ku ci nekk jël ben mam sayyid alhaji malik jëlon arfuta mam serigne bamba tabarakallah jëlon arfu ba waye itam mam cheikhna cheikh sadbu momit jëlon arfu waw mu melna billahi wallahi tallahi comme ni sayyid alhaji malik waxon ni tallahi ma khiftu ta'nisan ala qismin sarwahu ma damu asja'ahu min tuwab waye itam non la serigne touba jëlé won بالله ياتي مثل ابن عبد الله واي اتم نونو لا شيخنا شيخ سعد بجلون لي والله ما في الارض كفوا عن لاحمد من لسياي كم والله ما في الارض كفوا عن لاحمد من لسياي والله ما في الارض كفان لأحمد من لسياي سيغنا سيغ ساكو والجمع من تعليب الخيار من جيل مختار ستيونن والله ما في الأرض كفان لأحمد من لسياي ودودو ودق القوم بالمصطفى ينن وسك من إكرام من لهم كفى تلاي ما قفت تأنيسا على خسم سرواه ما دام أصجاه من دومي سيد العادي مالك نانا تلاي ما قف تهنيسا على خسم سرواه ما دام أصجاه من دومي سامت بامبا ايوب اسك بارا مامي دونك سامباكي باي سيرين ساليو نانا بالله بالله لم ياتي مثل ابن عبد الله يونن تبارك الله ميغي نونو واخون نالا نيلا كين كوتي نيك لامو ام ماغو كو جيلي ci yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam waye itam su fekente ne beug nga sa tiofel doliku ci yonnte yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxon na la ni la tabarakallah nit ken manuko sop ta royo ay jikko nit ken manuko beug ta royo ay jikko yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbax ga ci yaatu ga ci tabe ga waye itam ci mana jegele ga tabarakallah nga xamanteni lu nek def nañ ko ko kon kep ko xamanteni nek nga julit de nga bëgg sa taxaway gëna doli ku ci islam li ngay def moy bëgg yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam
محبته يمن وامن ورحمه وتكسو من الانوار من كان حاريا مام الحاج منصور تبارك الله نيوانا بغي يوننتي بي سيكوريتي لا بغي يوننتي بي كولوتي لا بغي يوننتي بي يرمنه لا كون نيت منول باخ te beggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yalla bi muñu bindé dafa am kum ñu bolal kim ñu bolal moy kan moy yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa nonu lako waxe won habatu yumnun wa amnun wa rahmatun ataksubu min al anwa كان عاريا صيبة الأنبي سيدنا محمد معبت يمن وأمن ورحمة مم ينتبه وتكسو من الأنوار من كان عاريا ngi nonu waxna la mat ni kenn ku ci nek limu am yonenti bi moko ko may kon nañu gëna xamal ndaw ñi kan moy yonenti bi sallallahu alaihi wasallam waye itam su fekenti ni bëgg nga xam yonenti yalla muhammad waxna la nga top émission bi nga xamanteni mom moy matu nabi tabarakallah yaakar nañ ni émission yi di ñew ñi ngi amaat yenen ay plateau spécial ci bak yalla waye tag yonenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ndax buñu né nabi moy yir ñepp waaw dañuy dem kër mam borom touba dem kër mam cheikhna cheikh sadou dem kër mam baye ñass waye itam dem kër cheikh sidil hadj malik radiyallahu ta'ala anhu waye ñun fiñu bokku kiñu sidil hadj malik bolel moy mam cheikh sidaj rawham radiyallahu ta'ala anhu mom itam kadhalika dañuy dem kërëm fekk fa nabi yi nga xamanteni ma sha Allah dara du seen yitte dara du seen mecc luddul bak yalla waye tag yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu andi len fi dalal len ci emission matu nabi ngeen gëna bëgg yonent bi sallallahu alaihi wasallam waye itam ngeen gëna roy yonent bi sallallahu alaihi wasallam kon bokki tabarakallahu mu melni seen emission matu nabi tay li lañu len andi lon tabarakallahu xamna dinañu ñëwaat ak jigen ndax waxna len il faut ñu am ay invité ay surprise yo xamanteni ay tagkatu yonentibi yo xamanteni ñi ngi ci gox bi amna ño xamanteni ragne gul len dinañ len indi fi wan len ñoñu ñoy ñan wan len nan lañu mané ci bak yalla waye tag yonentibi sallallahu alayhi wasallam tabarakallah ki ngeen andalon moy sen soppe hajj mam gurbar mu yag taxaw fi tabarakallah jakar lo yeen ci emission matu nabi lu ci jub yalla la waye lu ci deng ngeen xamni jam ak pexem yalla ak dogalam إن أريد إلى الإسلام استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته